Mais c'est grave. Il n'y a que des invités ce soir, des invités surprises. Ils sont là et je suis tellement content. Les salles. Ouais, dama bëgg nag ni wayandoo morceau yi waaye jàppale ci ay ca ñu dem morceau bi na ko ñëpp wayandoo. Mbaye ma bilaay dootuma dellusi ba xam nga ni dama la bëgg man dama wax ba son ba tax yaa ngi fuy sama xol puti nga yëg ci oto bi xam nga ni su ma la bàyyee man bilaay dootuma dellusi ba saa su ma la woowee yaa ngi te xaw ma koy jokkoon waaye sa yee ñëw naa fa mu ñu dëgg gi te war loo ci oto bi bilaay xaw ma foo ñu loo yow ñëw naa fa mu dëgg gi sa waroo lii bu lu wàcc ci oto bi bilaay xaw ma foo ñu loo merci ki ma koy xam dafa rafet soo ko si naan dam koy fukk lool sama na dox di dox bilaay soo ko seet dam koy yow lool ku yaay kontaan jigéen bi doon taar soo ko di fee di ko ri jow ku mel ni jigéen wàllu ko jàkkaarloo baale so ekike dangay jëm fexe kii ay bon kii bay bon bés ñëw ñu muul may na borom nga nga tey ndax sa yaay koy mën a aabe yaay koy moom rafet ci doom yow sa doom su baaxee ñépp kuy tëdd jooy wow seetal sa yaay toog bokkam yi toog muy seetee teraanga bés boobu fexeel ba ñëw bul ko ñaax li ko mën a yàq mooy nga gis Adama Muhammad Adam ajangu ni senyay bay Monsieur le maire Adam Chéri borom dindi Adam Muhammad Adam Chéri ya jay Adama bay Alaaji Mami Adama magi Alaaji Mami Adama monsieur le maire Adama
Babacar Sy di bëggëri dama Wadi Adama Purum Gandiyu Adama bi ma koy xam dafa rafetoo su ko si naan ndam kuy ku lool jamono di dox di dox Adama Mbaye su ko seetaan dafa yërëm lool jamono mais est-ce que ça va waa Diamniadio ça va? Ah, vous êtes super. Mais comment c'est venu?